non diaspora Sénégal mention spéciale bég nañ ci yéen de barke alxuraan yéen a man yéen a ëpp doole bu dee mobilisation yéen a ci man bu dee dajaleb xaalis yéen a ci man moo tax ku ngeen bàyyi mu mer mu bari meeg guuxee lex ak mel ni ku ànd ci sagoog diaspora dañ laa joxoon bopp 2012 ànd ak yow fal la nga wor leen ñu gis ku la gën la programme gën la gis-gis gën laa bëgg réew mi ñu jàppale ko looloo tax ndafa di mer ak ñim àndal di jéem a bañ waa diaspora bi mention spéciale ci li ngeen dajale diaspora bi ku leen am jël ku leen ñàkkit wuti leen mer bu bari beeg lépp lee ko waral 100 millions ca état yi na ñépp def noonu parce que fi nu jëm a tax fi nu jëm dafa garaaw parce que sàcc nañ ay milliards yi réew mi ba koo jël tasaare ko ci réew mi ñun nag alal ji nga xam ne ñoo ko liggéeyal suñ bopp mu lew ñu ñàq ko nañ ko génnee teg ci taabal ji fullaay jaay daqaarkat te defar Sénégal jar na ñun ñëpp ñu miraas suñ bopp defar Sénégal jar na ñun ñëpp ñu miraas suñ bopp li ñu am ëdduna àllaaxira ñu teg ko ci taabal ji pour defar Sénégal tournant décisif lañ nekk tournant décisif te élection yi dafa am lum laaj te lum laaj dañ ko war a jox te lum leen jaral ñoom ñun dañoo war a jaral lu ko raw lum leen jaral ñoom su leen jaralee këpp keesi réew mi pour toogaat fi ñun nañu jaral lépp lu nekk ci sunu poos ñu génnee ko pour def ko ci réew mi pour gagner élection yi incha allah te noonu lay demee ñoo man ñoo ëpp doole ñoo féete xale ñoo ëpp xaalis ñoo yor peuple bi xanaa ndam bi am na ba pare diaspora Sénégal ku leen am jël ku leen ñàkkil wuta leen li tax ndafa di fër-fëree ka tiit yépp xam nañ ko lii la xam 2012 yéen a ko tam yóbbu ko ba ci kaw mu wor leen bëgg leen a amaat mais diaspora bi kenn du ko amee noonu yéen a wóor de barke alxuraan